président de la république ak premier ministre démb ci samedi bi dañoo organiser séminaire ci seen diggante ak ministres yi ak tamit secrétaire d'état yi yëpp ma signaler leen ne semaine bi li fi jot xew li yëpp 1/10 bi sax joxuma leen ko ci information ministre Cheikh Tidiane Dièye dem na fi Touba pour xool mbirum ndox bi nan la ñuy def pour régler problème boobu ministre de l'éducation nationale dem na fi Abidjan pour fekk ji yeneen naataangoom yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest bi nekk ay ministre de l'éducation nationale ci seeni réew ministre bi nga xamante ne moo di ministre agriculture tamit def na fi ay activités yu bëri ci semaine bi ak yeneen ministres yëpp mais nooy def en fait c'est trop pour benn nit ma mën leen jox information yooyu yëpp dafay am yoo xamante ne dama koy yore mais c'est difficile problème mu temps la problème mu vidéo yi nooy def ba teg yëpp sinon dama leen di saturer du coup maa ngi réfléchir nan laay trouver solution pour mu gën a fluide et tout chaîne YouTube bi maa ngi ciy liggéey bu leen yàkkamti je préfère man dama perfectionner je préfère def lu baax loo xam ne bu ngeen ko gisee rek di ngeen kontaan ok aca mu ñëwaat ci séminaire bi nag li ko tax ñu def ko mooy fexe ba gouvernement bi yëpp bokk fi ñuy xool xam responsabilité bi ñu jël vis-à-vis de population bi mais tamit séddale tâche yi ba ku si nekk nga xam li président ak premier ministre di xaar si yow mais tamit sa mission fan la commencé ak fi mu yem ok président bu mu jëlee kàddu nii daf leen wax ne moom dafa soxla gouvernement bi andi ay résultats loolu c'est important pour moom nee na ndax population bi li ñuy xaar si ñun rëy na bëri na wante nag ñun ñoo leen dig rupture maanaam ni réew mi doon doxee day changer mu nekk nag lu ñu assumer loolu nag mu ngi commencer ci façon bi ñuy liggéeyee moo tax nag séminaire bi li ko tax a jóg mooy fexe ba won leen yoon bi ngir ngeen mën a jiite ak doxal mais nag dafa war a ànd ak principe de gouvernement de rupture bi ñu woote il faut ñu doxalee ko ni ñu ko war a doxalee nag mooy na ànd ak honneur disponibilité humilité ak compétence président nag bennal na 4 principes yooyu noonu yépp mu ne principe bu njëkk bi di honneur mooy ne kenn ku nekk ci yéen ministre yi dafa war a fier ci li ñu ko tànn ci biir ay millions yu sénégalais yoo xam ne ëppoo leen mérite ëppoo leen xam-xam donc nag da ngeen war a réussir. ñaareel bi mooy disponibilité maanaam suñu nee diw rek nga ne président mu ne loolu lu wax la seen diggante ak seen yeneen naataangu ministre yi d'abord mais ak tamit képp kuy liggéey ak yéen su ko defee réeroo du am. da ngeen wax tamit disponible pour citoyens sénégalais yi ndax yenn saa yi dañuy soxla tamit seen ay ministres. ñetteel bi mooy humilité maanaam daal nga wàccee sa bopp voilà mu ne loolu nag comportement la boo xam ne warul jóg ci yéen ndax mooy tax ngeen maanu bañ a fës mooy tax aussi ngeen ànd ak solidarité ci seen biir lépp nag ngeen teg ko ci direction wu monsieur le premier ministre aka sonn te moom sax bëgg na coono boobu moom nangu na ko de moom bëgg na. ñeenteel pilier bi mu ne mooy compétence maanaam xam-xam ak mën-mën bi nga xamante ne dafa nekk ci yéen mu ne loolu nag mooy li ngeen di soxla d'abord pour liggéey ci suñu biir mottali wante mais surtout pour liggéeyal sénégalais yi. donc président moom boo tënkee loolu la wax mu ne nag tey ci journée samedi bi ni ñu liggéey li yépp c'est pour teg lépp ci bonne gouvernance ak ci biir état bi nan la ñuy fonctionner ak aussi ni nga xamante ne noonu lañ bëgg liggéeyee yan résultat la nar a joxe ci li nga xamante ne mooy lu yàggul dara. voilà président de la république bu mu jëlee kàddu ba pare monsieur le premier ministre Ousmane Sonko moom tamit jël na kàddu di rafetlu xalaatu président de la république mi wootee ndaje bi ndax nee na moom jàpp na ne lu ñu soxla la woon parce que lu ëpp ci ministres yi musuñu bokk ci benn gouvernement benn ci moom. mu ne nag de toute façon nag amul école buy former ay ministres donc li leer ba leer mooy ku nekk ci ministres yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo la tànn. te li tax mu tànn la am na lu ko waral am na xam-xam ak mën-mën boo xamante ne mu ngi ci yow dañuy jël rek defaraat yépp organiser ko pour ñu mën a doxal ni ñu leen ko demander monsieur le premier ministre na sas na ku nekk ci ministre yi ngir ñu liggéey ba ku ci nekk doon meilleur ministre bi Sénégal musul am ci histoire am ci domaine bi ñu ko dénk. premier ministre yokk na ci ndax ne séminaire bi li muy leen di jëriñ mooy ñu harmoniser lépp maanaam organiser wu ba mën a
xàccandoo dóorandoo noonu laa ko mën a tënkee daal ci olof en tout cas daal bu dee da ngeen namm baatu ki nga xamante ne mooy mu sell mi mu ngoog si français lay wax na mais déglu leen rek d'avoir pris cette initiative d'organiser le plus rapidement possible ce séminaire parce que c'était un besoin. Je crois que la majorité des ministres autour de cette table en sont à leur première expérience, comme nous tous. Il n'y a pas d'école pour former un ministre, mais nous sommes conscients que chacun et chacune de ceux qui sont là ont le potentiel et les dispositions pour être le meilleur ministre de l'histoire du Sénégal dans son domaine. Mais il était utile d'harmoniser sur un certain nombre de pratiques.